alhamdulillahi alkarim silminan ala tighadi bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim silminan ala tighadi bi furudin wa sunan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ak bal ak ñaan subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal di leen ndokkeel ci fukki fan yi ñu dooraat muy fukki fan yi ci digg bi ci weeru koor sunu boroom jagleel ko Maghfira turu al-Ghafir moom kenn da ko tudd mooy sunu boroom noo ngi ñaan yàlla na ci sédd jullit ñu la doy yàlla na sédd ci njéggal loo xam ne dootuñu toppee dara lu ko yomb la del ci waat ànd ak Asna Khadim ci nin ko baaxoo def rek ci fan yi weesu yëpp di gunge teg yéen ci ay waxtaan yoo xam ne dañoo bëgg ngànnaayoo ko mu yokk sunu yoolu koor gën noo xeetal itam ci góob ci yiw yi nga xam ne wax naa ne luñ góob du tee mu dellu moom njariñam mboolem lu am njariñ li ñuy joxañ dara dabu ci weeru koor moo xam njariñ li ñuy wax ci géej wala ñu koy wax ci ab taw wala yooyu weeru koor moom li ci nit ki mën a amee mënu ko amee ci leneen lu weeru koor day weeru rëy ngëneel day weeru rëy daraja loolu nag moo tax saa su ne rek sawarloo xol yeeg xel yi ci góob woowu yiw ak jëmtalu jëm ca buur ak di njëloo ko reñaan ak di yooroo ko gontu lépp rek ci lu baax ngir mën a duy nag jëfukaay yi fi ñuy denc jëf yi ngise yi ñu mën koo duy nag ba mu fees del wala de ay saakulaak lu mën di doon rek waaw kon weeru jëf la lii tax mu tonawu itam waxoon nañ ko nag dañoo njëkk a dooroon ci taxliyatu ndax dañoo xam ne ak rikkiku ci li yàlla gërëmul moo ëpp solo doo ko def nag taxliyatu moo tax ñu njëkkee woon ci juróom-ñaari cër yi nga xam ne dañoo war a woor te koor itam mel ne lu metti la ci ñoom bu jaam bi waajalul miinal leen ko tàggat leen dana metti ci ñoom lool ndax bari waa na ko woor waaye yàlla xam na ni suba ba léegi lekkul naanul booloowul waaye nag làmmiñ yi boobu moo munta mucc ci jëw moom wala tànk bi moo munta bañ a dem fu yàlla gërëmul wala bët yee ko munta bañ a xool wala nopp yee ko munta bañ a dégg waaw yooyu yëpp yu kii la biir moom xam nga moom daanaka mën naa daal di muñ moom ba ngoon jot waaye ëpp naa woor ba ngoon jot itam nga dogee loo xam ne yàlla gërëmu ko waaw dangay wax ne bu nit ku woor ba ngoon jot rek suñu borom du delloo ak ñaanam waaye foofu nag lan la bàyyiloo woon xel mooy na fekk biir bi lu lew dugg ci muy weeru dimbalante itam nag moo tax ginnaaw bi ñu bàyyi ko ci cër yi rek dañuy ñëw tey ci lu am solo mooy infaq fi sabilillah joxe sa alal ci yoonu yàlla ndax xam ngeen dafa am wàccuwaay bu rëy am itam yool bu màgg bu ci nekk looloo tax alquran rotal ci ay ayat yu bare te sunu borom moom subhanahu wa taala mi xam lu rëy nga xam ne lu mu ni rëy na rek rëy na waxtaane am solok joxe sa alal ci yoonu yàlla bokk na ca loola wax yéen saa sallam ni ko yasalunaka maza yunfiquuna qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibnu sabil wa ma taf'alu min xayrin fa inna laha bihi alim wax ko ni ko jombu dañ la laaj ana nu ñuy joxe suñu alal ci yoon yàlla nii leen li gën ci li ngeen di joxe mooy ngeen jox way jur yeeg jege ñaale yi ak yitiim yi nga xam ne ñoo ñàkk baay ñoom te baay war a yor njaboot ak miskin yi nga xam ne ñoom tam dañoo néew doole ak ibnu sabil muy doomi yoon ku nekk ci aw yoon rek te wàcc foo xam si bari lewu fa ni leen nag lépp lu ngeen jëf ci lu baax rek moom xam naa ko ne leen moom nañ jëf rek boobaa sax loolu mufassiruna yi nee nañ wa ma taf'alu min xayrin fa inna allaha bihi alimun moo tax jarul kenn di seeral kenn say jëf yow jëfal rek awalam yakfika bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid ndax sunu borom moom lépp lu waaye def rek xam na ko kon weer wi itam weeru dimbalante la ndax dara gën ta tànneefu woor ba ngoon jot nga woore lu dal lu teey te tànneefu loolu kenn ku ne bëggoon na ko sunu borom nag moo séddale wërsëg yi moom te yamalewu ko nag
waaye ñi bari le woon itam waxoon na leen ni leen maa leen jox ngeen bari le def ci wàllu ñi ñàkk noonu la tànn moom suñu borom wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi fama alladina fuddilu bi raadi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fii sawaa'un afa bi ni'matillahi yajhadun day joxoñ foofu ñi am ni leen wàll ñi ñàkk dafa nekk ci seen loxo mel na weer koor bu dikkee ne gis ay woroomi kër yu sonn lool la waral nag mooy ñàkk gee jekku rek ci ni suñu borom di doxe ndax ñu am jom lanu ay gor piir lañ di ay jullitam waaye yàllaa leen séddul rek te woor ba ngoon jot moom ñaaw bi nga duma bakkan bi ba tere ko xéewlu naan lu sedd sant sa borom loolu de suñu borom a ko warloog jaam ñëpp waaye dafa wax ni nokk ko ci borom alal yi nekkal ñi nga xam si moo leen jox alal loolu nag mooy infaq fi sabilillah lu ñor suñu borom lu ñor gu tolloog diine islam ponk ya bokk na ca dimbalante zakat ban ca bàyyi ko itam taxul kenn féex ci dimbalante ndax ab julit suñu borom da koo tere seetaan moromu julitam te mën koo dimbali ci alal wa fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum ginnaaw bi nga joxe azaka ba noppi itam nga génnewaat sa alal di ca génne addiye lis-sa'ili mooy aji néew doole ñi ñëpp ci la bokk ibnu sabi ci la bokk fuqara yataama ñëw ci la bokk waaye wal mahrumi ku diine teral dugal ci daara alquraan yi jàngalekat alquraan yi sëriñ si yëpp nga ciy joxe sa alal kon noonu la ñoree suñu borom nga xam ni indi na ci ay ayaat yu bari mel na sax danoo wax ni li ñuy tuddee ak baax moom ku dul joxe sa alal doo ko mën a am suñu borom a ko wax lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu bala ngeen a amuk baax moom baax bala ñuy natt kenn naan ku baax la day fekk mu nangoo joxe ci lim bëgg waaye ne alal moom kenn ku ne ko la fa la bëgg ndax moom dafa mën a dëkk ji mbooleem li doomu aadama yi am alal ci gën a sori fu muy dëkk ci biir xol lay dëkk fa suñu borom di dëkk lay dëkk ci yow wala jàbbu góorgóorlu dëgg alal ji de dalay moom goo xam ni ku ko doon natt ci bët da nga yaakaar ni moo raw moom gi ko yàlla moom yoo xam ni kenn mës koo gis rek te bari la itam du tax boo tàggatul xol bi ci joxe du tax nga mën a joxe ndax gisoon nañ Qaaruun ku bari la woon ndax gis nga sunu borom mi wax inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fa baghaa alayhi wa aataynaahu mina l-kunuuzi maa inna mafaatihahu ba mu àgg ku bari la woon la waaye joxe azaka ji ko Muusaa doon laaj ko te ba sunu borom mbugal ko moom mbugal mu ko mbugal kon ndekete ci darajee baax lii tax mu gën a yay gën a caa gaawe joxe sa alal ci yoonu yàlla te loolu nag dafa bokk ci liy tàggat bakkan moo tax dafa bokk ci liy suufeel bakkan moo xam ni sunu borom rek ko moom ak ñàkk koo wax ñàkk gënale sa bopp ak keneen waaw nga xam ne loolu nit ki bu dee joxe rek day yaru bu dee joxe te yàlla tax day yaru ndax nga xam ni saa buy joxe rek xol ba fudd na mu xam ne lii mu am sunu borom a ko jox kii taxaw itam gënu ko ndey gënu ko bàyyi ci nattukaay yi gënu ko ci dara ba war ko ëpp nii xéewal njàmbaaram moom may ko alal ji kee yaafu sam xañu ko waaye yàlla séddale rek kon ñooñu sunu borom seen njaboot leen tuddee bari waa na borom alal boo xam si néew ju doole bu mu xàmmee da koy dëgmal rek nga gis xol bi mel ne lu tàng nga gis mu changé xar kanam loolu de ëpp naa def mandargam texe moom du loolu day ñëw ci li sëñ bi indi wa xaysu raama min ka sustiqaaxi fabtul alayhi matarul ataayi ko su ma waxee woon ci bokk na ci teggin sax teggin dëgg-dëgg joxe alal ci la bokk kon moo ngi noonu abi talxata dafa bokkoon ci ñi ëppale ci ansaar yi waa Madina alal daanaka nag toolam moom da ko gënoon a jëmtal ci alalam da ko gënoon a jëmtal ci tool boo xam si ñu ngi ko daan tuddee bayraxa wala biirxa saa salaam daana fa dem di dallu ca tool boobu ak di naan ci ndox yi sedd ya fa nekk waaye Abu Talxata moom da wax yoon saa salaam ni ko tool bii de dama am yaakaaru jox ko sunu borom sàkku ci mbaaxuk sunu borom ak ndaxañtee fa maanaam ko bëgg a def ci mbiru dama ko bëgg a def ci yoonu yàlla yoon saa salaam ni ko loolu boo ko defee sunu borom gis ko fay la waaw ni ko alal ju tonaw lay doon daat koy baamuwaat ni ko saaka maalun raabih
yoon saa sam ni ko gis naa ne nag na nga ko daal di def ci say jege ñaale Abu Talhata séddale ko jox ko ay jege ñaaleem ay doomi baayam doomi bàjjanam ngir sàkku ko yiwoo nga xam ne itam sunna kon da ko dëgëral alxuraan ak sunna yëpp dañoo ànd di dëgëral amaayu solo joxe sa alal ci yoonu yàlla te itam nañ xam ne lu mënta ñàkk la képp ku bañ sunu borom duma ko ndax jépp ajana yi ju mu doon june sa ajana dana jafe. Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mooy itam bind na ci buntu bu rëy xam si ci masaalik faslun fi sadaqati wal infaqi wa silat rahim boole leen ñoom ñett ñooñu ne ama tasadduqu maal infaqi fa jamaal xayraati bi ittifaqi naa du jar ñu wax arab bi sax waaye si bi rek wax ni saraxee ak joxe sa alal ci yoonu yàlla mboolem yiw yëpp boole nañ ko ci dëpp ak borom xam-xam yi moo xam nag saraxe loo xam si lépp njariñal mbindeef yi da cee nekk lépp loo xam si njariñal ab jullit da cee nekk sarax itam mbiru jullit la ab jullit la ñuy joxub sarax mbiru diine la ak jokk ak mbokk ndax suñ bi nee na bisu penc suñ teewalee mbindeef yëpp ba gàcc siraat ci kaw jahannama mbindeef yi daj kàpp coonoog njàqare daa am ay wootekat yu woo ñoom laaj ñi daan liggéeyal jullit ñi sunu wuyoo ñoom ñëpp ñu digal leen ni leen yéen gaaw leen dem àjjana bokk leen ci coono bi yéen woy leen dem àjjana ci lu dul coona lu dul fitna kon sëñ bi ni na ngay liggéeyal mbindeef yi mboolem seen ngir yàlla rek tax ci lu dul jàmbat ak daytal bu ko utale dol nii ab joxekat rek a matanaw gis na nag ci yoon wi ñoo xam ne xëy na day waxtaanu mbooloo rek wuy dem fépp waaye gis nañ ci yoon wi ñoo xam si ay joxekat lañu tubaarkallaa nga xam ne gis ni dañuy def infaq fi sabilillah séeraloo wuñ ko ku dul yàlla sax waaye yàlla ay wëlbatikuwaat di ko séeréel mi ndeefi ndax suñu borom moom lu mu bëgg mu feeñ rek day tàggat ay malaaka ñu siiwal ko su ko defee dañ koy sànneendoo ci xolu jaam yi doo xam sax lu koy tasaare bari waa na joxekat waaye mënees na cee mën a xawee soon na cee mën a tudd ay tur ci biir lislaam ji ak ci biir yoonu murit nga xam si ay joxekat yu rëy lañu xam ne moom dong ne doy na gàllaaj joxe doy na gàllaaj waaw kon sëñ bi nee na bu del joxe te bañ a jàmbat te bañ koo yamale itam ndax ñàkk a joxe sa alal ci yoonu yàlla seytaane la koy digal as seytaan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha bu doon dalay ya'idukumul faqra rek yem ci waaye wa ya'murukum bil fahsha boo ko joxewul ci yàlla rek boo ko joxewul ci alar bi sëñ bi rek yóbbu ko ci talaatay Firawna noonu ñu koy waxee mais gis nga tool nii daanaka kenn ku ñàkk lu muy ñàkk xaalisam amul koo gisee am na lu muy ñàkk alalam waaye yàlla na doon yàlla gërëm ñoo xam si daanaka lu nu am rek àddina lañ ko def tabax ay kër yu dul jeex te nee nañ saa soo bëggee xam ku tabe dëgg-dëgg seetal koo xam si war na ginnaaw àdduna ma ngay sukuraat te doonoon borom alal kooku gën a tabe ci àdduna bu ko yàlla delloosi woon àdduna li mu am yëpp ci yoonu yàlla koy def waaye say bay woy na mbuus ma nga wan ginnaaw àdduna dem waaye doon na xam ni alalam ji moo na cee liggéey yàlla kon weeru koor su dikkee ndimbalante yu mel noonu mënul ñàkk moo tax sëñ bi ni ko sàkku ci yow rek jox ko sottil ci moom taw tabe bu dee am nga te bañ a nekk di denc alal jëme ko ëllëg suñu boom da cee xuppe alladina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fa basiru bi adab alim yawma yahma alayha fi naari jahannama fatukwa biha jibahum wa junubuhum hadha ma kanastum anfusikum bam àgg suñu boom day tëkku denc kat alal yi waaw mu ni li tax nga war a joxe te bañ a denc mooy ngir ragal ñàkk sunu borom moo la jox alal ji te boo ci bari lee la koy sànq ci yoonu yàlla sunu borom di la joxaat lu ko ëpp ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu sëñ bi nag ni ngënee li joxe alal moom ak saraxe réy na lool ci mboolem dëpp ak borom ak xam-xam yi ni yoon saay salaam wax na ni yowmal xiyaam sunu borom dana dugal nit àjjana ci benn ngëbu tàndarma ñett nit mooy borom kër bi liggéey alal ji ak soxna si digle ñu saraxe ko ak liggéeykat bi mooy nii ñu ko miine tey mindaan mii nga xam ne moom dañu ko joxeel rek moom sunu borom ñoom ñëpp mu dugal leen di àjjana ci boobu sarax te itam neen sëñ bi neen ab saraxekat sunu borom da koy daal di musal ci balaa yi ak mboolem xeetu deeyu ñaaw yi ak nuur ci bàkkaar sarax mën naa tax sunu borom jéggal ab jaam mën naa tax itam mu mucc ci ay tooñ mën na koo musal itam ci dog ak mbokk ak deegu baat de bette
mujj gu ñaaw suñ wax ni benn sarax rek day fekk juróom-ñaar fukki dee ñu ñaaw te day fay merum sunu boroom day far ay bakkaar ni muy fayee merum sunu boroom may mel ni ndox di fayee sawara kon lu mel noonu bu ko jullit bi xamee day bokk ci sa jumtukaayu koor fexe ba bis bu ne nga dogal kenn loolu moom yomb na wala fexe ba dem ci ab kees ko ni ko diw mi bis bu ne jox ko 3 kilo yu mburu juróom-ñeent fukki dërëm lay doon wala téeméer lay doon ba weer koor bi jeex daanaka day dikk ay 3 junni ak tuuti rek yooyu mooy jëf yu baax yi nga xam ne ci la suñu borom di woote bëgg nit ñi wuy ci ko ci waaye toog tim plateau ndogu boo xam si day woon ni li ngay bett ji sax moo ëpp la ngay bett ji lépp wàlli ñu la ko yàlla jox la woon la demal wëri leen nga jox leen kon loolu la ni woon nañ ko indi dolli ko ci li weesu woon seenu donga Moustapha Gueye ànd ak Asna Khadim doon nañ ko jot li wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal ulama ma al awliya wa hurmat al malaa'ika al ghurri al kiram wa hurmat al ka'bati baytika al haram wa hurmat al bayt al muqaddas al azim wa bi madinati rasulika al karim wa baytika al ma'mur ya rabbi wa ma